بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا سعر رب كريم فيك جاد لنا بليلة القدر سات الفضل والرقد ثم دمرنا toppnu alak al axarina ña ca des wa innakum naka yéen la tamurruuna da ngeen romb alayhim ci seeni xeet musbihiina mbir mu ngeen di way xëy ci bëccëg wa bil layli ak ci guddi afala taaqiluuna ndax du ngeen xellu la wàcc ca ñooñi ba waaru ndax mu bañ leen a dal wa inna yunus naka yunus la minal mursalina bokk na ci ñu ñu yónni ñi ida abaxa ba mu dawee ilal fulki jëm ca gaal ga almashuuni ga digguñu feesal fa saahama te wantale waroom gaal ga fa kaana mu nekk minal mudhadina ca ñu ñu nattuña ñu sànni ko ci géej ga gaal ga dafa bëgg a diig ña jaam buy dawa ci nekk bu nu wantalee xam ko ba ñu wantalee mu dal ci bant ba dal ca moom ñu daal di koy sànni ci ndox mi faltaqamahu tawan na ko alxuutu jën wa waxuta moom muliimun ku ñu yedd la muy aji dégg lañu ko yedd ci dem ga ca géej ga ak dugg ca gaal ga ci lu dul ndigal fa loola annahu dogon ko nag moom kaan nekk na minal musabbihiina bokk ci way sikkar ña lu bari la labisa kon mu sax fi batnihi ci biir jën wa ilaa yawmi yub'asuna ba bis ba ñuy dekkal mbindeefi fa nabadnaahu nu sànni ko bàyyi ko ca biiru jën wa bil araay ca tefes ga wa huwa moom saqiimun mu aju soomoon waan bat naa ñu saxal alayhi ci kawam sajaratan garab min yaqtiinin ci xeetu naajo wa arsalnaahu ñu yónni ko ilaa mi'ati alfin jëm ci téeméeri junni aw yaziduuna wala lu ko ëpp fa amanu ñu gëm fa mattaanaahum ñu xéewal leen ilaa xiinin ba ci seen waxtu dee fastaftihimu laaj leen andax li rabbika ñeel na sa boroom albanaatu doom yu jigéen ñi wala hum te ñeel leen ñoom albanuuna doom yu góor ya ñu naa malaaka yi ñooy doom yàlla am xalaq naa wala bind nañu almalaayikatu malaaka yi inaasan ñu diw jigéen waxum tu ñoom shaahidoona ñu di way fekke alaa yégal na innahum naka ñoom min ifkihim ngiru duur seen la yaquluuna danañu wax wala de jur na allahu yàlla wa innahum naka ñoom la kaadibuuna way fen lañu astafa ndax tànn nañu albanaati doom yu jigéen ya alal baniina ci doom yu góor ya maalakum lu tax yéen kayfa taxkumuuna ni ngeen di àtte boobu àtte bu yàqu afala tadakkaruuna lu tere ngeen xam ne sunu borom sell na walis doom am lakum wala ñeel na leen sultaanun awlay mubiinun wu di aji bir faatu andi leen bi kitaabikum ci seenu téere muy tawraat in kuntum dem nekk ngeen saadixiina di way dëggal ne ma nga ca lay boobu su fekkee ma nga ca tawraat andi leen ma ko wa jaalu ñu def baynahu diggante sunu boroom wa baynal jinnati ak diggante ñu nëbbu ca malaaka yi nasaban aw askan ñu ne ñooy doomi yàlla wala xad almati xam na aljinnatu malaaka yi innahum naka ñooy wax loolu la muxdaruuna ñu teewal lañu fa sawara bu ëllëgee subhaanallahi tudd naa sellug buur bi amma walif la nga xam ne yasifoon danañ ko melal illaa ibadallahi
waaye jaamu yàlla yi almuxlasiina ñadiñu ñu sellal danañu sellal yàlla ci loolu fa innahum naka ñoom wa maa taabuduuna ak la ñuy jaamu muy xërëm yi maa antum déet yéen alayhi ci jaamu xërëm ga bi faatiniina ngeen di woy fitnaal kenn illaa man ndare kaaka huwa moom saalil jahiimi aji jaaru sawara la bu ëllëgee wa maa minna amul kenn ci nun malaaka illaa lahu ndara ñeel na ko maqaamun ab wàccuwaay maalumun budi bu ñu xam ci asamaaw du ko jéggi wa innaa naka nun la naxnu nun asaafuuna nooy way sàppeñe wa innaa naka nun la naxnul musabbixuuna nooy way sàbbal ña wa in naka luy mbir kaanu nekkoon nañ la yaquluuna danañu wax law anna indana zikran suñu amoon alquran min al awwalina bokk ci téere yi way njëkk ya la kunna kon nu nekk ibadallahi di jaame yàlla yi almuxlasiina ñadi ñu sellal ñu jox leen téere fa kafaru ñu wedd bi ci moom fa sawfa ya'lamuuna xalseet nañoo xam mu jug weddi ga wala xad sabaxat jiitu na kalimatuna sunu baat li daadina ñeel sun jaami al mursaliina ñadi ñu yónni te mooy la axlibanna danaa not anaaman wa rusuliya ak sama ndaw yi wala muy lii innahum lahumul mansuruuna ñoom ndaw yooyu danañ leen dimbale muy benn ci ñaari wax yooyu wa inna jundana naka sunu kuréel bi lahum ñoom alxaalibuuna ñooy woy not ña yéefar ya fatawalla dëddul anhum ci ñoom xataa xiinin ba waxtu wanu lay digal xare wa absirhum na nga fàttali leen bu mbugal ga wàccee fa sawfa yubsiruuna xalset nañoo gis mbugal ga ñu naa mbugal ga kañmu ngir yëjj mu ne afa bi azabina ndax ci ak mbugal sunu yastaajiluuna danañu yàkkamti fa ida nazala ndem wàcc na moom mbugal ga bi saaxatihim cib ëtt seen fa saa a bon na sabaaxul munzarina suba suñu ñu xupp ña wata walla na nga dëddu anhum ñoom xataa xiinin ba jamono wa absir te nga won leen fa sawfa yubsiruuna xalset nañoo gis mbugal ga subhaana rabbika tudd naa sallug boroom sa rabbil izzati kay boroom noteel ga amma walif laala yasifuuna danañu melal ko ci doom wasalaamun ak mucc alal mursaliina yàlla na nekk ca ñu yónni ña alhamdu ak kent lillaahi ñeel na yàlla rabbil aalamiina kay borom bindeef yi xammaa googu dañu fi nëbb xammaa aji sell la walif laala noonu lañu koy firee ndax ñépp musrikuun yi dañoo wax ne suñu borom dafa am doom loolu nag la alquran di weddi foofu naan moom suñu borom sell na ci loolu ñu koy melal muy doom suratu daawuda makkiyatan 86 aayatan bismillahi rahmaani rahim saad wal quraan giñ naa ci alquran ji di zikri jadi boroomu tedd waxuñu dëgg ca lañu sàkkal yàlla doom ak aji bokkaale bal déet alladina ñaaña kafaru wadd nañu fi izzatin nekk nañu ci jombulu wa shiqaaqin akuk noonoo yonent bi kam lu bari halak naa alag nañu min xablihim ca njëkk seen min xarnin ci aw xeet fa naadaw te ñu woote ak wallu walaata te sori na xiina manaasin te déet jamono jo di jamono yu mujj wa ajibu ñu yéemu an bopp jaahum dikk na leen mundirun aji xuppe minhum ci ñoom waxaala mu wax alkaafiroon way weddi ña
hada kii day saaxirun ab jabar la kazaabun bu di fenkat ajaala ndax def na al alihata wóor ya ilaahan mu di buur waaxidan bu di benn in hada naka lii day in hada naka lii la shay'un mbir la ujaabun lu di yéeme wantalaqa mu boy almala u mbooloo ma minhumu ci ñoom tukkee fa ñu daje woon fa yonen ba ñu naa an heey umusu wéy leen wasbiru te ngeen sax ala alihatikum ci jaamu seen wuur ya inna hada naka lii ñu wax ci tawxiid la shay'un mbir la yuraadu moom def na gisunu ko ci diine ji ma sami'na déggunu bi hada ci lii fil millati al axira ci diine isa in hada déet lii illa ixtilaafun ndare ay fen a unzila ndax wàcceef na alayhi ci moom muhammad azikra alquran min baynina ci sun biir te magunu gënunu tànn ko ci sun biir te magunu gënunu man li fi nekk hum ñoom fi sakkin aji nekk lañ ci sikk min zikrin ci sama alquran min zikri ci sama alquran bal li fi nekk lamma yaduuqu mosaguñu azaabi mbugal sama bu ñu ko mosoon dëggal yonen ba am indahum wala nekk na fa ñoom xasaa'inu rahmati rabbika manga siini yërmaandey sa boroom wala wërsëgu sa boroom al asiis karajitad alwahaabi kadib mayawaa kon am lahum wala ñeel na leen mulku samawaati moomeelu ko asamaaw ya wala ardi ak suuf ya ma baynahuma ak dana ci seen diggante ndeem wax nañu ko fal yartaqu nañu yéeg fil asbaabi ci yoonu asamaaw yi indi wax yu jox ku leen soob jundun ab xare maa bu xeebu xunaale ko foofu mahzumun buddi bu ñu màbb minal ahzaabi bokk ca mbooloo ya sotoo woon yonen ba kadzabat weddina xabluhum ci njëkk seen xamu nuuhi nitu nuux wa aadun ak aad wa firawn ak firawn sul awtaadi kadi boroomi daaj dafa amoon ay daaj yu muy takk yoxo yi ku muy mbugal ak i tànkam wa samuuda ak samuuda wa xawmu luutin ak nitu luut wa asxaabu laykati ak waroomi déddëg nitu Shuayb ulaayika al ahsaabu yooyu lëkkëral in kullun déet képp illaa kaddaba ndara weddina al rasulu yonente ba fa xaqa te war iqaab yi ak mbugal sama wa maa yanzuru du muñandiku haulaa i ñooñu illaa sayxatan ndare ak xaacu waaxidatan guddi genn wala bufta ba maa lahaa déet di ñeel yuuxu ga min fawaaqin ak muñandiku akub dellu bu wàccee fa ammaa man wutiya ku dikkeef na ko kitaabuhu ab téerim bi yaminihi ci ndeyjooram waxaalu ñu wax ne rabbanaa yow sunu boroom ajjal gaawel lanaa ñeel nu xittanaa téerib jëf sunu xam la yawmil xisaabi njëkk bisub xisaab ba wax nañu ko ngir di yëjj isbiir muñal alaamaa yàquluuna ci lañu wax wasbur ta nga fàttali ko abdanaa ab jaam sunu daawuda sal aydi ko di boroom kàttan ci jaam innahu naka moom awaabun ab dellukat la ci boroomam inna naka nun saxar naa tàggatal noonu aljibaala doja maahu ànd ak moom ñu sabbix nañuy sàbbal bil asyi ca ngoon ya wal ishraaqi ak waxtuy fenkte wa tayra tàggat nanu njanaaw mahshuratan mbir mu ñu boole kullun képp loxo ñol na ko aw waabun ab tuubkat wa shadat naa te nu dëhëral mulkahu nguuram nga wa aatay naa ñu dikk ko alxikmata ak yoneen wa fasalal xitaabi ak dog ak waxante wal ateyka ndax dikk na la naba ul xasmi xibaar bu woy xuróoña id tasawaru ba ñu bëttee almihraaba jàkkay daawuda ja
id daxalu ba ñu duggee ala daawuda ci daawuda fa fasiata mu tiit minhum ci ñoom ngir lañu bët xaalu ñu wax laa taxaf bul ragal nun xasmaani way xuloo lanu rekk dañu noo tere bunt ba ngir ngay jaamu baxee beew na baaduna lenn ci nun ala baadin ca la ci des faakum arteel baynanaa suñ diggante bil xaq ci dëgg wala tustit tabul jàng wax dina jubal nu ila sawa siraati jëm ci digg yoon wa ina hada naka kii axi sa mbokk la lahoo ñeel na ko 99 naaja juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ci ay nag wali ñeel na ma naajatun aw nag waaxidatun wu di wenn fa xaala mu wax ak fil niiha warlu loo ma ko wa azzani te mu not na fal xitaabi ca wax xaala wax daawuda laxad zalamaka tooñ na la bi suaali naajatika ci laaj gim la laaj saw nag ilaa ni ajihi jëm ko boole ci ay nagam wa inna kathiran naka lu bari min al xulataa i ci way juum ñi la yabxi dana bewduhum lenn ci ñoom ala baadin ca la ca des illa alladina dara ñaaña amanu gëm nañ wa amilu tañu jëfe assaalihaati yiw ya wa xaliilun aji néew maahum ñoom wa danna te wóolu daawuda annama fatannaahu natt nanu ko ci xool ba mu xool ci lu dul yéene fastaxfara mu jéggulu rabbahu boroomam qarra mu rot raakian di aji sujjóot wa anaaba te mu tuub fa xafarnaa ñu baal lahu ñeel ko daalika loolu wa inna lahu naka ñeel na ko indanaa fi nun la zulfa wërsëgu àddina wa xusna maabin ak rafetu mucc ca laaxire jilaaya bu fi topp li yenn saraay yi wax daawuda aw yonent la yaa daawuda innaa naka nun jaxal naaka def nanu la xalifatan ngay kuutaay fil ard ci suuf faakum atteel bayna naas diggante nit ñi bil xaq ci dëgg wala tattabi tabul topp alxawa bànneex ba fa yudullaka ba mu lay réeral an sabilillahi walif yoonu yàlla inna alladina naka ñaañe yudilluuna danañu réeral an sabilillahi walif yoonu yàlla lahum ñeel na leen adaabun ak mbugal shadidun guddi aji tar bi ma nasu ca lañ fàtte yowmal xisaab bisub nattu ba wa ma xalaqnaa bindunu asamaan sa wal arda ak suuf sa wa ma baynahuma ak la nekk seen diggante baatilan ngir neen saalika loolu zannu lazina mooy njortul ñaaña kafaru weddi nañ defe ne neen la ko binde fooylun ak mbugal lilladina ñeel ñaaña kafaru weddi nañ min naar ci sawar am na jaalu wala danañ def alladina ñaaña amanu gëm nañ wa amilu te ñu jëf assaalihaat yiw yëkkal mufsidina nekk way yàq ñi fil ard ci suuf am na jaal wala danañ def almuttaqiina way ragal yàlla ñakkal fujjaar yi ñu deme ni kàccoor yi kitaabun lii ab la anzalnaahu wàcce nañu ko ilayka ci yow mubaarakun muy lu ñu barkeel li yaddabbaru ngir nañu seet maanaay aayaatihi ay atteem wala yatadakkara ak ngir nawaar ulul albaabi waroom xel ya wa wahab naa may nanu li daawuda ñeel daawuda suleymaan neex ma baax na alabdu jàmba innahu naka moom awaabun ab tuubkat la id urida ba gaara leesee alayhi ci moom bil ashi yi ca ngoon ya assaafinaatu way raxlu ya aljiyaadu yadi naaru góor fa xaala mu ne inni naka man ahbabtu sopp naa xubbal xayri bëgg fas an zikri rabbi ngir li mu may fàttali sama borom xataa tawaarat ba ñu suturlu ñoom fas ya bil xijaabi
ca kiiraayal lef ma ñu daw ba génn seenatu leen mu ne rudduha delloosi leen alayya ci man fa tafiqa te mu xaraf masxan ci masaabi suuqi ca yeel ya wal anaaqi ak séq ya wala xad fattannaa nattu nanu suleymaan wa alqaynaa ñu sànni ala kursiyihi ca toogawaayam ba jasadan yaram waxamul ak ruu summa anaaba topp mu dellu ci boroomam tuub dafa giñoon ne dana ànd ak ñu bari ci genn guddi ku ci nekk dana jur doom juy jàmbaar ci jihaar ja te waxul insha allahu fàtte ko kenn rekk ci am doom jumatul mooy jasadan ji nee nañu bu ne woon insha allahu la mu wax dana am la dale is urida ba ca summa anaaba ja bu fi topp li yenn saraay wax xaala mu ne rabbi yow saa borom ixfir jéggal la lii ñeel ma fàtte ga ma fàtte wax insha allahu waxab may lii ñeel ma mulkan ak nguur laayam baxi goog du yàlla ahadin ñeel kan min baade ci gannaaw sama innaka naka yow anta yow alwahaabu yaay tuubkat bi fa saxar naa ñu tàggatal loxo ñeel ko arrayha ngelaw la tajri muy daw bi amrihi ci ndigalam ruxaa an mbir mu muy aji nooy xaytu asaaba fu mu namm wa mu tàggatal ko ashayaatiina shaytaana ya kulla bannaain bépp tabaxkat wa xawaasin akub xuuskat wa aaxariina ñeneen muxarraniina fil asfaadi ci cëgg ya nu ne ko haada lii ataauna mooy ak maysun fam nun xéewalal ku la neex awamsik wala nga jàpp bi xeyri xisaabin ci lu dul xisaab wa inna lahu naka ñeel na ko moom indana fi nun la zulfa aji jege la wa xusna maabin ak rafetu mucc wadgur fàttalikul abdanaa sunu jaam ayuba isnaade ba wooye rabbahu boroomam inni naka man massan yàllaal na ma asheytaan bi nusbin ci lor wa adaabin ak metit nu ne ko urkut wéxal dóoral bi rijleka ci sab tànk suuf sa haada ndox mi muxtasalun ndox mu ñuy sangoo la baaridun mu di shadd wa sharaabun ak mu ñuy naan wa xam naa ñu may laxoo ñeel ko ahlahu ñoñam wa mislahum nekk na ci am kem seen maahum ànd ak ñoom rahmatan muy yërmaande min na bu tukkee ci nun wa zikra ak waar li udil albaabi ñeel waroom xel yi waxus jàppal bi yeddika ci sa loxo dix san sayu ñax fadrib nga dóor bi ci moom wala tax na si tabul teeñu te fekk mu giñ na dana ko dóor téeméeru yar ngir yeex gu mu yeexoon ba mu koy raggal innaa naka nun wajadnaahu fekk nanu ko saabiran mu di muñkat neema baaxan al abdu jàmba ayub innahu naka mu awaabun ab dellukat la ci boromam wadkur fàttalikul ibaadana ab jaam sun ibrahim ak isxaaqa ak yaquba ulil aydi ñadi waroomi kàttan ci jaamu yàlla wal absaari ak gisi xol inna naka nun axlasnaahum natt nanu leen bi xaalisati dikra daari ci mbellit ma moom fàttali ko laaxire jëf ngir yàlla wa innahum naka ñoom indana fi nun la min al mustafayni bokk na ci ñu ñu tànn ña al axyaari ña di tànneef wadkur fàttalikul ismail ak yasa ak dal kifli wa kullun ku na ci ñoom min al axyaari bokk na ci tànneef yi haada lii dikrun turu rafet la ci àdduna wa inna lil muttaqina naka ñeel na way ragal yàlla ña la xusna maabin rafetuk mujj jannaati adnin mufattaxatin budi bu ñu ubbi lahum ñeel na leen al abwaab bunt ya muttakiina ñu di woy soonu fi haa ci moom yadoona ña ngay laaj fi haa ci moom bi faakixatin ci ay fayti kathiratin yu di bari wa sharaabin ak i naan te lañu laaj ñu andil leen ko wa indahum nekk na fa ñoom xaasiraatu tarfi ñu di gàtt ji ay bët jigéen ñu di gàtt ji ay bët atraabun ñu di maas
am fanweeri at ak yett hada lii maa mooy la nga xam ne tuuxaduuna def na leen dikkol yowmil xisaabi ca bis penc ba wala ca bisub fay ba inna hada naka lii la risqunaa mooy suñ wërsëg maa la hoo dédd ñol ko min nafaadin ci ak jeex hada lii nu wax ñeel na jullit yi wa inna li taaxiina naka ñeel na way bew ña la sharra maabin mujj guddi aji yées jahannam yaslawnaha dana jaar ko fa bii sa bann almihaadu lalub sawara hada gii mbugal fal yaduquuhu nañu mos ko xamiimun ndox mu nugg wa gasaaqun ak dëtti wànjar wa aaxaru keneen min shaklihi ci lu niroog mbugal googi azwaajun ay xeet hada lii fawjun mbooloo la muqtaximun mu di bëtt maakum ànd ak yéen ca sawara ña ca topp wax leen la marhaban déet ak yaatal bi humu ci ñoom innahum naka ñoom saalu néeri way jaaro ji sawara lañ xaalu ñu wax way topp ña bal li fi nekk antum yéen la marhaban déet ak yaatu bi ko moo ci yéen antum yéen xaddamtumuuhu jiital ngeen kéefër la naa ñeel fa bii sa bon na alxaraaru soxawaay ba ca sawara xaalu ñu ne way topp ña rabbana yow suñ boroom man xaddama ku jiite la naa ñeel nu haada gi kéefër fa sidhu nanga ko dolli adaaban ak mbugal diafan guddi guñu ful fi naara ci sawara waxaalu ñu wax waa sawara maala naa lu tax laa naraa dunu gis rijaalan aw gaay kon naa nekkoon na naadduhum di leen lim minal ashraari ci woy yées ñi ittaxadnaahum jàpp nañu leen soxriyan ak reetaan am zaaxat wala dafa gëlëm anhumu ci ñoom al absaaru bët ya inna daalika naka loolu la xaqun aji waral la te xaasumu ahli naari mooy xulóob waa sawara xul waxal innama ana naka man munzirun aji xuppe laa wa maa min ilaahin déet di am benn buur illallahu budul yàlla alwaahidu kadi kenn alxahaaru kadim notkat rabbu samawaati mooy boroom asamaaw yi wal ardi ak suuf sa wa maa baynahuma ak la nekk seen diggante al aziizu mooy aji tedd ji alxafaaru mooy jéggalaa kon bi waxal boo moom alxuraan na ba woon ab xabaar la azimun bu di màgg antum yéen mu'riduuna way dëddu ngeen anhu walif ko maa kaana nekkul lii ñeel min ilmin ci xam-xam bil malayil ahlaa ca mbooloo mu kawe ma id yaxtasimuuna ba ñuy xuloo di werante jëf ju gën a bari aw yiw ba ñu yakkiwal ko jaam ñi in yuuxa deesul wax yu ilayya ci man illaa annama lu dul naka man ana man nadirun aji xuppe laa mu wiinun ku di aji biral id xaala ba waxee rabbuka sa borom lil malaaykati ñeel malaaka yi nii naka man xaalixun aji bind laa basharan bindeef min tiinin ci ban muy aadama fa ida sawaytuhu su ma ko taxawalee wa nafaxtu ma wal fii ci moom min ruuxi ci sama ruu faqa'u rot leen la ñeel ko saajidiina di way màggal fa sajada mu màggal almalaayikatu malaaka yi kulluhum ñoom ñëpp ajmauna ba mu daj illaa iblisa ndare iblis istakbara rëylu na wa kaana te nekkoon na minal kaafiriin bokk ci way wet dañu xéewal xaala mu wax sun borom yaa iblis yow iblis maa manaaka an tasjuda lu dox sa diggante nga màggal li ma ca laala xalaxtu bind naa ko bu yadayee ci sama ñaari yoxo astakbarta ndax rëylu nga am kunta wala nekk nga minal aalina di bokk ci waa kawe ñi malaaka ba ñu ca boolewul xaala mu wax ana man xayrum minhu maa ko gën xalaqtani min naarin bind nga ma ci sawara wa xalaqtahu min tiinin nga bind ko ci ban xaala mu wax moom suñ boroom faxruj génnal minha ca àjjana fa innaka naka yow rajimun ku ñu dàq nga wa inna alayka naka war na la laanate ya am rëbb sama ilaa yawmi diin ba bis penc xaala mu wax rabbi yow buur bi fa anzirni néggandikuma ilaa yawmi yubaasuna ba bis ba def na dekkal nit ña xaala mu ne fa innaka naka yow minal munzarina bokk nga ci ñuy néggandiku ilaa yawmil waqtil maaluumi ba wal gu njëkk ga bufta ba
xaalam wax fa bi xissatika giñ naa ci sa tedd nga la uxwiyannahum danaa beew loo leen ajmaina ñoom ñépp illaa ibaadaka ba mu des sa jaam ña minhum ci ñoom almuxlasina ña di ñu sellal xaalam wax sunu boroom fal xaq danaa def dëgg wal xaq te dëgg aqulu danaa wax la am la an na giñ naa ne danaa feesal jahannam min ka ci sët sa ci yow ak kii sët sa mimman tabiaka ak ki ñi la topp minhumu ci sëti aadama ajmaina ñoom ñëpp xul waxal maa asalukum laajuma leen alayhi ci moom min ajrin ci ab yool wa ma anaata déet man minal mutakallifiina may pelamta alxuraan jëlee fa sama bopp in huwa déet moom illa dikru ndare ak waar lil aalamiina ñeel mbindeef yi wala taalamun na da ngeen xam nabaahu xibaaram ba baada hiinin gannaaw ay jamono muy bis pénc suuratu zumar makkiyatan 72 aayatan bismillahi rahmaani rahim tanzilul kitaabi lu ñu wàcce laa moom téere baa minallaahi aji tukkee la fa sunu borom al asiis ka daa ji tëdd al xakim ka daa ji xereñ innaa naka nun anzalnaa wàcce nanu ilayka ci alkitaaba téere bil xaq ci dëgg faabudi jaamul allah yàlla muxlisan mit mu ngi aji sellal la hoo ñel ko ad diina ji alaa lillaahi ndax du moom la ñeel ad diina ji alxaalisu ja di sell walladina ñaaña ittaxadu jàpp nañu buur min duunihi wàcc ko fi awliyaa ay kilifa ñuy wax maa naabuduhumu duñ leen jaamu illaa li yuqarribuuna ndara ñu jegeel ñu ilal jaamu wunu leen illaa li yuqarribuuna ndara ñu jegeel ñu ilallaahi jëm ci yàlla zulfa ak jege inna allah nag yàlla yaxkumu dana att baynahum seen diggante fii ma ca laalahum ñoom yaxtalifuuna danañu wuute fii ci moom inna allah nag yàlla laa yahdi du jubal man kaakaxoo moom kaadibun aji fen la kafaarun ab weddikatu xéewal la law araada su namoon allahu yàlla yattaxida mu jël wala dan doom lastafa kon mu tànn mimma yaxluxu ci la dana bind ko maa yashaa lu ko soob subhaanahu tudd naa ak sellam huwa moom allahu mooy yàlla alwaahidu kadi kenn alxaxaaru kadi aji note xalaqa bind na asamawaati asamaawa wal ard ak suuf sa bil xaq ci dëgg yu kawiru dana tëbbal allayla guddi ga ala nahaari ca bëccëg ba mu ëpp ko wa yu kawiru te dana tëbbal annahaara bëccëg ba ala layla ca guddi ga wa saxara te dana tàggat as-shams jant ba wal xamara ak weel wa kullun ku ne yajri dana daw li ajalin jëm ci ab dig musamma guddi bu ñu digal muy bis penc yowmal xiyaam alaa huwa ndax du moom al asiis mooy ji tedd ji al xafaaru mooy jéggalaa kon bi xalaxakum bind na leen min nafsin ci ab bakkan waaxidatin bu di benn muy aadama thumma jaala topp mu def min haa ci moom zawjaha soxnaam mooy xawaa wa ansala mu wàcc lakum ñeel leen minal anaami ci ay jur gëléem ak nag ak xar ak bëy thamaaniyata azwaajin juróom yetti xeet góor ak jigéen ci xeet gu nekk yaxluxukum dana mu bind leen fii butuuni ummahaatikum ci biir yaay seen xalxan ak bind min baadi xalxin ci gannaaw ak bind fii zulumaatin ci ay lëndam thalaatin yu di yett lëndamuk biir lëndamuk ruxum lëndamuk masyamatu daalikumullahu kooku mooy seen boroom rabbukum lahoo ñeel na ko almulku nguur ga laa ilaaha déet benn buur bu yeyoo jaam bopp jaama ko dana jëriñ bañ ko jaamu di lor illaahu budul moom fa annaa tusrafuuna naka la dee fi soppi leen wala fi jaamu ko in takfuru su ngeen weddee fa inna allaha naka yàlla ganiyun aji woomal ankum walif leen wala yardaata du gërëm li ibaadihi ñeel jaamam ñi alkufra weddi fa in taskuru ndéem da ngeen sant yardahu dana ko gërëm lakum ñeel leen wala tasiru
te du yenu waasiratun benn bakkan bu bàkkaarlu wisra uxra bàkkaaru beneen bakkan summa ila rabbikum topp jëm na ci ba seen borom marjiukum ab delluwaay seen fay nabbiukum dana xibaar leen bi maa ca laala kuntum nekkoon ngeen taamaloon di ko jëf innahu naka moom alimun aji xam la bi daati suruuri ca la na ca dënn ya muy xol ya ba ngeen di xalaat wa ida massa su dalee al insaana nit durrun lor daa mu wa rabbahu boromam muniban ilayhi muy aji dellul jëm ci moom summa ida xawwalahu topp ndeem may na ko ni'matan xéewal minhu ci moom nasiya mu fàtte maakaana la nekkoon ya doon di woo ilayhi ci moom jëm ci moom min xabl ci njëkk muy yàlla wa jaala mu def lillaahi ñeel yàlla andaadan ay ndend te yu dul la ngir mu réeral an sabilihi wala fi yoonam wa xul waxal tamatta xéewul bi ko fi rekk ci sa wedd gi xalilan as ndéer innaka naka yow min ashaabin naari yaa ngi bokk ci waa sawara aman ndax kaaka huwa moom xaanitun aji jaamu la ana layli saa yi guddee saajidan di aji sujjóot wa xaa'iman tey aji julli di aji taxaw di naafila yaxdaru dana waajal al axirata ëllëg weer yu tamuy yaakaar rahmata rabbihi yërmaandey boroom ndax mel na ni koy mooy yàlla déedéet xul waxal hal yastawi ndax dana yemoo alladina ñaaña yaalamuuna danañu xam walladina ak ñaaña laa yaalamuuna duñu xam innama yatadakkaru naka dana waaru ulul albaabi waroom xel ya xul waxal yaa ibaadi yéen samay jaam allasina ñaaña amanu gëm nañ wattaqu ragal leen rabbakum boroom seen lilladina ñeel na ñaaña ahsanu wa rafetal nañu fi haadihi dunya ci jële àdduna xasanatun aw yiw ca laaxira wa ardullahi suuf si yàlla si waasiatun aji yaatu la fu ngeen mënula topp yàlla gàddaay leen dem ca fa ca des innama yuwaffa naka dana fay assaabiruuna way muññe ajrahum ab yool seen bi xayri xisaabin ci lu dul nattale xul wax la inni naka mën a umirtu digaleef na ma an abuda ma jaamu allah yàlla muxlisan mbir mu may aji sellal la ñel ko addiina diina ji wa umirtu te digaleef na ma li an akuna ci ma nekk awalal muslimina ci ñey njëkk a wammatu xul waxal inni naka man axaafu danaa ragal in asaytu rabbi bu ma moyee sama borom adaab yawmin mbugaluk ab bis azimin bu di aji màgg xul waxal allah yàlla abdulaay jaam muxlisan lahu diini ma di ko sellal sama diine faabudu jaamu leen maa shi itum lu leen soob min dunihi wàcc ko bu leen jàppee ngeen xam xul waxal innal xaasirina naka way perte ña alladina ñaaña xasiru perte nañ anfusahum ay bopp seen wa alihim ak ñooñ seen yowmal xiyaamata bis penc ala dalika ndax du loolu huwa moom alxusraan mooy perte ga almubiinu ga di aji bir lahum ñeel na leen min fawqihim ci ay kaw seen zulalun ay déele minan naari yu jóge sawara wa min taxtim ak ci suuf seen zulalun ay déele daalika loolu yu xawifu dana ragalloo allahu yàlla bihi ci moom ibaadahu jaamam ya yaa ibaadi yéen samay jaam fattaquuni ragal leen ma walladina ñaaña ijtanabu wattandiku nañ at taaxuuta xërëm ay yaabuduha ñu jaama ko wa anaabu te ñu dellu ilallahi jëm ci yàlla lahum ñeel na leen albushra mbég ma fa bashir bégalal ibaad yi ay jaam sama alladina ñaaña yastamiuuna danañu déglu alxawla wax ja fa yattabiuuna ñuy topp axsanahu la ca gën a rafet ulaayika ñooñu allasiina ñooy ñaaña hadaahum jubal na leen allahu yàlla wa ulaayika te ñooñu hum ñoom ulul albaabi ñooy waroom xel ya anax fa man xaqa ku yey na alay ci moom kalimatul adaabi baatu mbugal ba te mooy la am la ana jee ca gannaaw afa anta ndax yow tunxisu da nga xetli man fi naari ku na ca sawara doo ko man laakin alladina waaye ñaaña it taxaw ragal nañ rabbuhum borom seen lahum ñeel na leen xurafun ay taax min fawqiha nekk na ci kawam xurafun yeneen taax
mabniyatun yu ñu tabax tajri dana daw min taxtihaa ci suufam al anhaaru dex yi waadallaahi muy digub yàlla laa yuxlifu du wor allaahu yàlla almiyaada dig ba alam tara ndax gisoo anna allaaha naka yàlla ansala wàcc na mina sama jóge asamaan maan am ndox asalakahu mu sóob ko yanaabiya ay yol fil ardi ci suuf su ma yuxriju topp muy génn bi ci moom saraan mbay muxtalifan mu di wuute alwaanuhu ay melom su ma yahiiju topp mu wow fa taraahu dañ ko gis musfarran muy aji xoy ca gannaaw ba mu xallee te rafet su ma yajaaluhu topp mu def ko xutaaman muy mboob inna fi daalika naka nekk na ci loolu la dikra ak waar li udil albaabi ñeel waram xel ya andax fa man sharaha ka ubbi na allahu yàlla sadrahu ab dënam lil islaami ñeel lislaam foofu moom ala nuurin nekk na ci leer min rabbihi bu tukkee ci boroomam ndax mel na ni ku ñu tay ab xolam déedéet melu ni fa waylun ak mbugal lil xaasiyati ñeel na ajooju xulubuhum ay xol seen min dikrillaahi ci turu yàlla ci fàttaliku yàlla walaayka ñooñu fii dalaalin aji nekk lañ ci ak réer mu buy nun guddi aji bir allahu yàlla nazala wàcce na ahsanal xadiisi ngeen jaarafeti waxtaan kitaaban mu dib téere mutashaabihan bu di niroo ay baat akum nos te wuute ay maanaa mathaaniya mbir mu ñuy ñaari ñaar lu mel ni ki digle ak tere muxkamin lu di lu ñu xereñ ak nosam mutashaabihin lu di niroo wa waadin ak ay dig wa waidin ak ay tëkku xissatin ay nettali izzatin ay waar mathalun misaal taqshairu moom dana lox min tukkee ci moom juluudul ladina deri ñaañe yaxshawna danañu ragal rabbahum boroom seen ci dégg tëkku ba summa taliinu topp dal juluuduhum ay der seen wa xuluubuhum ak ay xol seen ila dikrillaahi jëm ci fàttaliku yàlla ci dégg dëhal ba daalika boobu téere xudallaahi mooy jubu yàlla ga yahdi dana jubal bi ci moom may saa ko soob wa may yudlil ku réeral na allahu yàlla afamaa lahu déet diñal ko min haadin ci aji jubal afa may yattaqi ndax ko daje wàcc ci jëmmam suu al adaabi way ñaawi mbugal yowmal xiyaamati bis pénc ñu njoñ ko sànni ko ca sawara ndax kooku mel na ni ko wóolu mbugal ma ca tàbbi àjjana déet bokkuñ waxi la neef na lil zaalimiina ñeel wooy tooñ ña duuqu mos leen maa kuntum la ngeen nekkoon taksi wala di fàggu kazzaba weddina alladina ñaaña min xablihim nekk na ci njëkk seen yeneen fa ataahum mu dikkaleen al adaabu mbugal nga min haysu laa yash'uruuna fu ñu yëgut fa adaaqahum mu ñamal leen allahu yàlla alxisya geccire fil xayaati dunya ci dund gu suufe ga rey ak soppi golo wala adaabul laaxirati mbugalu ëllëg akbaru moo gën a màgg law kaanu yaalamuuna suñu xamoon wala xat darab naa dóor nañu sadd nañu linnaas ñeel nit ñi fi haadal quraan ci jile alquraan min kulli mathalin ci wépp léeb laallahum ndax lee ñoom yatadakkaruuna ñu waaru quraanan muy alquraan arabiyan bu di bu ñu wax ci làkku yaaram xayra di iwajin bu dul boroomu wuute ak i lënt laallahum ndax lee ñoom yattaxu nañu ragal daraba sadd na allahu yàlla masalan aw léeb rajulan waay fii nekk na ci moom surakaau way bokkaale mutashaakisuuna ñu di woy naqare xante deret rajulan ak waay salaaman ku di mucc li rajulin ñeel kenn nit moo ko moom bokk ko kenn hal yastawiyaani ndax danañu yemoo masalan ci misaal ku kenn moom ak jaam bu mbooloo moom duñu niroo te mooy
kiy bokkaale yàlla ak leneen ak ki gëm yàlla képp alhamdu ak cant lillaahi ñeel na yàlla bal li fi nekk aksaruhum la ëpp ci ñoom laa yaalamuuna duñu xam innaka naka yow mayitun aji deexi nga wa innahum naka ñoom mayituuna way xaladee lañu dañu daa wax yonent bi bu deexee lu génn ci summa innakum topp yéen yowmal xiyaamati bis pénc taxtasimuuna da ngeen xuloo inda rabbikum fa borom seen fa man azlam ku gën a tooñ mimman kadaba ca ka fenn alallaahi ci yàlla di askan ci moom doom ak sharik wa kadaba te mu fenloo bi sadqi ci alxuraan id jaahu ba dikkee na ko alaysa fi jahannama ndax du ca jahannama la nekk maswan dib saxawaay lil kaafiriin ñeel wooy weddi ñi xéewal wala si kaaka jaa dikkee na bi sadq ci dëgg te mooy yonneen bi wax saddaxa ak ku dëggal bi hii ci moom saxaaba yi wulaayka ñooñu hum ñoom almuttaquuna ñooy woy ragal yàlla ña lahum ñeel na leen maa yashaa'uuna lu leen soob inda rabbihim fa borom seen daalika loolu jazaa'ul muhsiniina mooy fay ku way rafetal ña luy kaffira ngir mu weddi ngir mu far allahu yàlla anhum ci ñoom aswa alladi way ñaawi ña nga xam ne amilu jëf nañ way gisiyahum te mu fay leen ajrahum ab yool seen bi ahsani lazi ci aj rafeti laala kaanu nekkoon nañ yaamaluun di ko jëf alaysa allaahu ndax du yàlla bi kaafin aji fegal la abdahu jaamam bu muy yonen ba wa yuxawwifuunahu ña ngi koy ragalloo billasiina ca ñaañe min duunihi yées nañ yàlla muy xeram yi wa man yudlil ku réeral na allaahu yàlla famaa lahu déet di ñal ko min haadin ci janna aji jubal wa man yahdi ku jubal na allaahu yàlla famaa lahu déet di ñal ko min mudlin ci aji réeral alaysa allaahu ndax du yàlla bi asiisin mooy aji tedd seen di xaamin ku di aji fayu ci ku ko soob wala in sa'altahum soo leen laajoon man xalaqa samawaati ku bind asamaaw ya wal ard ak suuf ya la yaqulunna danañu wax allaahu yàlla xul waxal afaraytum ndax gis ngeen maa tad'uuna la ngeen di woo min duunillaahi wàcc fi yàlla in araadaniya su ma nammoon a teg allaahu yàlla bi durruñ ci lor hal ndax xun na ñoom kaashifaatu durrihi way wuññi ji lor ja lañu aw araadani wala su ma nammoon a teg bi raxmatin ci jàmm hal ndax xun na ñoom moom sikaatu raxmatihi way mën a fekk jàmm ja lañ xul waxal xasbiya doy na ma allaahu yàlla alayhi ci moom yatawakkalu lay wéeru al mutawakkiluuna way wéeru ña xul waxal yaa xaw yéen nit ñi i'malu na ngeen jëf ala makaanatikum ci mbir seen inni naka man aamilun aji jëf laa ci sama mbir fa sawfa taalamuuna xal seet ngeen a xam may yaatihi ku dikke ne ko adaabun ak mbugal yuxsiihi goog dana geccal ko wa yaxillu te dana wàcc alayhi ci moom adaabun ak mbugal muqiimun mu di sax innaa naka nun anzalnaa wàcce nanu alayka ci wàll kitaaba téere ba linnaas ñeel nit ñi bil xaq ci dëgg fa man ihtadaa ku jub na fa li nafsihi ñeel na boppam njub ga wa man dalla ku réer na fa innama yadillu naka dana réer alayha ci moom wa ma anta te déet yow bi wakiilin ngay aji sàmm alayhim ci ñoom allahu yàlla yatawaffa dana faat al anfusu wakkan ya ayna mawtiha fa waxtu deewam jotee wallati kaakalam tamut faatuwut dana jàpp ruux tamyiis fi manaamiha ci waxtu nelawam fa yumsiku muy jàpp allati bakkan baaba xadaa attena alayha ci moom almawtu dee wa yursilu muy bàyyi al uxra ba ca des ba mu dogalagut ak deexam ilaa ajali musamma ba waxtu deexam inna fi daalika naka nekk na ci loolu la ayaatin kiimaan li xaw min ñeel aw nit yatafakkaruuna ñooñ danañu xalaat amit taxdu wala dañoo jàpp min duunillaahi wàcc fi yàlla sufaa way ràmm xul àndax danañu ràmm walaw kaanu
donte nekk nañ laa yamlikuun duñu moom shay'an dara wala yaaqiluun te duñu xellu xul waxal lillaahi ñeel na yàlla as-shafaatu ramm ko jamian mboole seen lahu ñeel na ko mulku samaawaati moomeeluk suuf sa moomeeluk asamaaw ya wal ardi ak suuf sa summa turjaun topp def na delloo leen ilayhi jëm ci moom wa ida dukkira bu ñu fàttaleefee allahu yàlla waxdahu moom képp isma azzat mu foñ xulubu alladina xolub ñaaña laa yuminuuna duñu gëm bil axirati ci bis penc wa ida dukkira suñu fàttaleefee alladina ñaaña min dunihi yeesu nañu ko muy xërëm yi idaahum am til kon ñoom yastabshiruuna ña ngay bég xul waxal allahuma yow suñ borom faatira samaawaati mooy aji bind ji asamaaw ya wal ard ak suuf ya aalimul xaybi mooy aji xam ji kum wa shahaadati ak aalamu shahaada anta yow taxkuma da nga àtte bayna ibaadik diggante say jaam fi maa kaanu ca lañ nekkoon yaxtalifoon di wóote fii ci moom ci mbiri diine walaw anna lilladina doonte ñeel na ñaaña zalamu tooñ nañ maa fil ardi dana ca suuf jamian lépp wa misluhu ak lu toll ni moom maahu ànd ak moom laftadaw kon danañu jot bii ci moom min suu'il azaabi ca bonug mbugal yawmal xiyaamati bis penc wa badaata feeñ na lahum ñeel leen minallaahi tukkee ci yàlla maa lool lam yakunu nekk ñoon yaxtasibuuna di ko jort wa badaata feeñ na lahum ñeel leen sayyi'aatu maa ñaawteefi laala kasabu fàgg woon nañ ko wa xaaqa te wàcc na bi ñoom maakaanu la ñu nekkoon yastahzi'uuna di yéej bi ci moom te mooy mbugal ga fa ida massa su dalee al insaan nit durrun lor daanaa mu woonu summa ida xawalnaahu topp ndeem jox nanu ko nicmatan xéewal min naa gu tukkee ñun xaala mu wax innama utiitu naka joxeef na ma sama xéewal gi ala ilmin ci xam gu yàlla xam ne maa ko yeyoo bal li fi nekk ya moom xéewal gi fitnatun am nattu la ba xam danga santam déet walakin aksaruhum waaye la ëpp ci ñoom laa yaalamuuna duñu xam ne xéewal ab jay la akum nattu xad xaalaha wax na ko alladina ñaaña min xablihim nekkoon nañ seen njëkk ni ki xaaruuna fa maa axnaa doyut anu ñoom maakaanu la ñu nekkoon yàgg si bona di ko fàggu fa asaabahum mu dal leen sayyi'aatu maa ñaawtee fi laala kasabu fàggu woon nañ ko walladina ñaaña zalamu tooñ nañ min haa'ulaa'i ci ñooñu muy waa Qurayshin sa yusiibuhum dana jot leen dana dal leen sayyi'aatu maa kasabu ñaawteef yooyu ñu fàgg wa maa hum te déet ñoom bi mu'jisiina ñuy woy raw sunu borom ci mbugal ga awalam yaalamu ndax xamuñu anna allaha naka yàlla yabsutu dana tàllal ar risq wërsëg wa liman yasha ñeel ko soob wa yaqdiru tamuy bank di yemale inna fi daalika naka nekk na ci loolu la ayaatin kiimaar li xawmin ñeel aw nit yu'minuuna ñooñ dinañu gëm xul waxal yaa ibaadi yéen samay jaam alladina ñaaña asrafu baril nañu bàkkaar ala anfusihim ci ay bopp seen laa taqnutu bu leen naagu min rahmatillahi ci yërmaande yàlla inna allaha naka yàlla yaxfiru dana jéggal azunuba bàkkaar ya jamian yépp ci ko tuub innahu naka moom huwa moom alxafuuru mooy jéggalaa kon ba rahim mooy yërëmkat ba wa anibu tuub leen ilaa rabbikum jëm ci boroom seen wa aslimu lahu te ngeen wàmmatu jëm ci moom min xablu ay yaatiyakum njëkk mu dikk leen alazaabu mbugal ga summa laa tunsaruuna topp deeful dimbali leen ci tere mbugal ga bu ngeen tuubul wattabi'u na ngeen topp ahsana ma ngeen jaarafeti laala unzila wàccef nag ilaykum jëm ci yéen min rabbikum mu tukkee ci seen boroom muy alxuraan ji min xabli ay yaatiyakum njëkk mu dikk leen alazaabu mbugal ga baxtatan ci betteel wa antum te yéen laa tash'uruun du ngeen yëg an taqula njëkk bu waxat nafsun bakkan yaa xasrata cey ak rëcc sama alaama ca laala farrattu
sàgganoon naa fi jambillaahi ci wàllu yàlla ci topp sama borom wa innaka luy mbir kuntu nekkoon naa la min as-saaxirina bokk ci way reetaan ñi diine aw taquula wala mu wax law anna allaha hadaani su ma yàlla jubaloon la kuntu kon danaa nekk minal muttaqiina di bokk ci way ragal ñi aw taquula wala mu wax xiina taral asa ba gisee na mbugal ga law anna lii yàllante ñeel ma karratan ak dellu àdduna fa akoonu may nekk minal muxsiniina bokk ci way rafetal ñi ñu ne ko balay ahanaam xad jaat ka dikki woon na la aayaati samay atte te mooy sababas jub fa kadabta nga weddi bi haa ci moom wastakbarta nga rëylu wa kunta te nekkoon nga minal kaafiriina bokk ci way weddi ñi xéewal wa yawmal xiyaamati bis pénc taraa da nga gis alladina ñaaña kadabu weddi nañ alallaahi ci yàlla sàkkal ko doom ak aji bokkaale wujuhuhum ay xarkanam seen muswaddatu muy aji ñuul alaysa fii jahannama ndax du ca jahannama la nekk maswan ab saxawaay lil mutakabbiriin ñeel woy réylu ña kay wa yunajji dana musal allahu yàlla ci sawara alladina ñaaña ittaqaw ragal nañu yàlla bi mafaazatihim ci barabu texe seen muy àjjana dugal leen ci laa yamassuhum du laal leen assuu lu ñaaw wala hum te déet ñoom yaxzanu nañuy tiit allahu yàlla xaalixu kulli shay'in mooy aji bind ji lumu wa huwa te moom wakiilun aji gàddu la ala kulli shay'in ci lépp lëf lahu ñeel na ko maqaaliidu samaawaati wubbikaayi ndàmbi asamaaw wal ardi ak suuf walladina ñaaña kafaru weddi nañ bi ayaatillaahi ci atte yàlla ulaayika ñooñu hum ñoom alxaasiruuna ñooy wooy perte ña xul waxal afa xayrallaahi ndax ci kuddul yàlla taamurun ya danga ma digal abudu may jaama ayyuhal jaahiluuna yéen woy réer ñi wala xadd uuhiya wax yoof na ilayka jëm ci yow wa ila alladina ak ci ñaaña min xablika njëkk nañu la in ashrakta soo bokkaalee la yaxbatanna dana sippiku amalu ko sa jëf wala takunanna te danga nekk minal xaasiriina bi di bokk ci woy perte ñi bal li fi nekk allah yàlla képp faabud jaamul wakkun danga nekk minal shaakiriin di bokk ci woy sant ñi xéewal wa maa xadaru màggaluñu wala xamuñu allah yàlla xaq xadrihi dëgg-dëgg dayoom wal arda suuf sa jamian mboole seen muy juróom-yaar xabdatuhu lu ñu ngëbama ci nguuram akuk soppandikoom yowmal xiyaamati bis penc wasamaawaatu juróom-ñaari asamaaw yi matwiyaatun yu ñu taxañ la bi yaminihi ci ndeyjooram subhaanahu tudd na ak sellam wa taala te jomb na amma yusrikuuna walif ñañu koy bokkaaleel wa nufixa wolee fi suuri ca bufta ba fa sa'iqa tëddee man fi samaawaati ñene ca asamaaw ya wa man fil ardi ak ña nekk ci suuf ya illaa man shaa allahu ndare ka soob yàlla summa nufixa topp woleef fii ci moom uxra beneen yoon fa ida amti lu ñu fekk xum ñoom xiyaamun way jógluñ yanzuruuna ña ngay muñandiku nañu leen di def wa ashraqati mu fenk al ardu suuf sa bi nuuri rabbihaa ci leer ak boroomam wa wadaa tegeef alkitaabu téere jëf ya ngir bëgg a xisaab wa ji a ëndeef bi nabiyiina ci ñooñu solooñ wa shuhadaa yi ak seeni xeet wa xudiya atteef baynahum seen diggante bil xaq ci dëgg ñi ma ci maanu wa hum te ñoom laa yuzlamuuna deful tooñ leen wufiyat te matalees kullu nafsin jëmm jumu maa amilat la jëfoon na payug la mu jëf wa huwa te moom aalamu moo gën a xam bi ma yafaluuna ca la ñuy jëf soxlawul seere wasiqa te pamaxees allazina ñaaña kafaru weddi nañ ilaa jahannama jëme jahannama zumuran
mbir mu ñu di ay mbooloo xatta ida jaauha ba bu ñu dikkee ko muy sawara futtihat ubbeef dooree sa ubbi abwaabuha ay buntam ndax kaso dañu koy wub faawu waxaala mu wax lahum ñeel leen xasanatuha bëkk néegi sawara alam yaatikum ndax dikkewuleen rusulun ay ndaw minkum yu jóge ci yéen yatluuna ña ngay jàng aleykum ci yéen ayaat rabbikum attey borom seen wa yundiruunakum te ñuy waar leen liqaa yawmikum dajeg seen bisub tey bi haada bi xaalu ñu ne balaa akay walakin waaye xaqat yay na kalimatul adaabi baatu mbugal ga te mooy la am la an na alal kaafiriina jee ca gannaaw xiila waxeef udxulu tàbbi leen abwaaba jahannama buntu jahannama xaalidiina di way sax fihaa ci moom fa bii sa bon na maswal mutakabbiriina sax waaye woy rëyluña wasiixata gungees alladina ñaaña ittaxaw ragal nañu rabbuhum borom seen ilal jannati jëm àjjana zumuran ñu di mbooloo xatta ida jaauha ba bu ñu ko dikkee moom àjjana waftixat te fekk ubbees afal abwaabuha ay buntam wa qaala mu wax lahum ñeel leen xasanatuha ay bëkk néegam salaamun aleykum jàmm ngeen tibtum laab ngeen fadxuluha dugg leen ko xaalidiina ngeen di way béel wa xaalu ñu ne alhamdulillahi alladi sadaqanaa dëggal nañu waadahu ab dëelam wa awrasanaa te mu doon looñu al arda suufas àjjana natabawwa nuy wàcc min al jannati ci àjjana haysu nashaa fu mu nu soobe fa ni'ma baax na ajrul aamiliina yoolub way jëfiñu lu baax muy àjjana wa tara da nga gis al malaayikatu malaaka ya xaafiina mbir mu ñu di way peeg min xawlil arsi ca wetu aras yusabbixuuna ña ngay sàbbaal bi hamdi rabbihim ci cantug boroom seen ñuy wax subhaanallahi wa bihamdihi wa xudiya atteef baynahum seen diggante bindeef yi bil xaq ci dëgg ñiy dem àjjana ñaane sawara waxiila waxeef alhamdu ak cant lillaahi ñel na yàlla rabbil alamin kay borom bindeef yi ci sottik mbir ma suratu gaafiri makkiyatun 84 aayatan bismillahi irrahmani irrahim xéymim tanzilul kitaabi lu ñu wàcc laa moom téere ba minallaahi tukkee na ci yàlla al asiis kada aji tëdd al alim kada aji xam gaafiri dambi kada aji jéggalay bàkkaar wa qaabili tawbi ak kada aji nangu ji tuub shadiidil iqaabi kada aji tarjig mbugal si tawli kadi boroomi xéewal laa ilaha déet benn buur bu yeyoo jaamu boobu jaamu ko dana jëriñ bañ ko jaamu du lor illaa huwa ndare moom ilayhi ci moom la ne almasiru delluwaay ba maa yu jaadilu du werante du dàggee fi ayaatillaahi ci atte yàlla yi illa allazina ndare ñaaña kafaru weddi nañ falaa yaxrurka bu mu lor la taqallubuhum ak wëlbatiku seen fil bilaadi ci réew mi kadabat weddina xablahum ci njëkk seen xawma nooxi nitu noox wal ahsaabu ak kuréel ya min baadihim ci gannaaw seen wa hammat te yittewoo kullu ummatin wépp xeet bi rasulihim ci seen yonent liyaaxuduhu ngir ñu jël ko ngir ñu jàpp ko wa jaadalu te ñu بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا سعر رب كريم فيك جاد لنا بليلة القدر سات الفضل والرقد